koko ku la xamul mooy diggante yow baat chéri koko budul musique sain man ni la doo déggaami def nga ma sa xale doo sey man sey dëggaami dëkkee di ma jàmb yoo mari mbaado Benjamin moo defu ndànk naa mu sa dee sa loxo moom xale laa te bëri na doole moo raw alkaati dafay doore dina la toppatoo ba laaj la bébé lay lere te boo ko laajee mu ne la bee ma yow lay lere fajar teel ni la ma yeewee duma xool ci biir bët naa ma qu'est-ce que ça fait yow yaa raw ak leen bu drogué ku la topp ba ci biir te mu déclaté fajar teel ni la ma yeewee duma xool ci biir bët naa ma qu'est-ce que ça fait yow yaa raw ak leen bu drogué ku la topp ba ci biir te mu déclaté xëy dafa neex lool nga am ku xam lii jëm sa di tax soxlawul sax ngay wax di exécuté néew ku ramba tey na xam na fu ñuy fekkee yii la ndaw rab yi fàttali la neex ku mel ni docteur raw chloroquine ak meew ko ak suuf mel ni kuy dem géer te saare arsenal yi ku la dal nga dee di la woo ci bëre te leer na moo la mën dina noo ko tuub tas sa ngeen bu mbër ma daanu ma au secours moom xale laa te bëri na doole moo raw alkaati dafay doore dina la toppatoo ba laaj la bébé looy reere te boo ko laajee mu ne la dee man yow lay reere fajar teel ni la ma yeewee duma xool ci biir bët naa ma qu'est-ce que ça fait yow yaa raw ak leen bu drogué ku la topp ba ci biir te mu déclaté fajar teel ni la ma yeewee duma xool ci biir bët naa ma qu'est-ce que ça fait yow yaa raw ak leen bu drogué ku la topp ba ci biir te mu déclaté DJ Njugu, you hit me, man. You feel me? fajar teel ni la ma yeewee duma xool ci biir bët naa ma qu'est-ce que ça fait yow yaa raw ak leen bu drogué ku la topp ba ci biir te mu déclaté fajar teel ni la ma yeewee duma xool ci biir bët naa ma qu'est-ce que ça fait yow yaa raw ak leen bu drogué ku la topp ba ci biir te mu déclaté DJ Njugu, you hit me, man. You feel me? Thank you.